yaa ngeen jëf sama gars yi di leen nuyu di leen ziar man nag Farba Ngom laa bëgg a waxal tey parce que moom si ay discours am da ngay gis ne il n'est pas cohérent parce que day jékki-jékki wax li jékki-jékki waxaat lee man xaw ma lan moo tax yéen xaw ma da ngeen ñu jàppee ay dof wala yéen bëgg ngeen kut ko kut rek ñu ne Sonko moo violé mais loolu mënta ne yow yaa taxaw di wax naa na wuy ji justice yow yaa ko wax de ba pare si say biir wax yaa ngi naan dafa dem di maase wu di sàcc plaisir di nangam ak nangam bàyyi leen seen li ngeen def xam nga yéen ay mag ngeen parce que man damay ne non non nit ku dem ba am 60 ans di teg yenn yi si mbokku deru doomu aadama yooyu dafa baaxul te Sénégal ñun ñëpp ko bokk pays de la teranga la ñu wax foo dem ñun ñëpp bokk ñun ñëpp benn way politique warul tax ñuy saagante wala di waxante wax yu ñaaw mais seen problème man pour man du ngeen teg loo xamante ni exemple sénégalais dinañ si mën a gis seen bopp wala programme wala bilan si dara mais Sonko suba Sonko ngoon mais man daal vraiment mel ni bu ngeen waxul si Sonko rek seen i mbir bu baax mais dimbali nañu ngir yàlla askan wi sonn nañu wax si mbënd bi nañu wax si hôpital ba léegi ñu naan dañ ko jaay Dantec nañu wax si dund gu cher gi nañu wax si yeneen ak yeneen ñàkkum soble bi loolu moo ëpp solo mais topp benn nit singale ko mais non quand même mais yéen tamit ku leen juróom yërëm leen